Binta Sarr Dalifort la Lion de Awaña fii si commune Dalifort président Macky Sall moom la ñuy lancer message mu xam moom ki mu tab ñun tabuñu ki mu fal ñun faluñu ko ñun xam nga kan la ñu bëgg honorable député Awaña deuxième questeur assemblée nationale li mu sañ Dalifort ñeme Dalifort mën ko Dalifort kenn sañu ko Dalifort bi muy sañ du tey bi muy ñeme du tey suba ba tey nit ñaa ngi fees dell ci biir këram ki mu teg nag population Dalifort faruñu teguñu ko ñun honorable député Awaña ñun moom la ñu tànn muy suñu candidat moom la ñu bëgg a jël teg ko si mairie bi ki mu teg ànd ñoo moom tey ànd ñoo moom suba ànd ñoo moom ginnaaw suba te président Macky Sall ñu ngi koy xamal ne ñun jeunesse bi ñun ñëpp ñoo wàcc si terrain bi di wax am suñu problème du dara mooy mairie bi ñu téye ay lobby lal ko ay lobby fal ko lii ku ko gis xam ne ay lobby la ki ñu fal kenn xamu Dalifort fii kenn xamu ko apertolul commune Dalifort dara amul base te président honorable député Awaña dafa am base yaa ngi may dégg dafa am base ñu ngi koy xamal nag liste élection locale yi ñun duñ ko falal duñu ànd ak moom élection yi ñun duñ ko fal duñu ànd ak moom suñu carte yi honorable député Awaña moo ko moom bu ko fi tegul moo ko moom bu ko fi tegee moo ko moom te élection yi dañ koy boycotté benn jeunesse du ko votel benn maire du ko votel benn responsable du ko votel kenn du ko votel APR deena Dalifort président Macky Sall APR deena Dalifort nga xam ko bisi ni ki tey mooy nga fekk dara fu dara nekkul nga def fa dara tey jii nii kuñ koy jéem a génnee ba ñu naan mooy monsieur le maire Awaña moo ko fekk fu dara nekkul def ko dara créé ko de toute pièce musul politique mu ñëw fekk ko jël ko fekk ko si ay association ne ko kaay nga politique ba ngay politique boobu yàlla dafa def mu am ay handicap yu bëri yoo xam ne ni bu fekkee ne sëm mu taxaw woowu leen assemblée générale tànnuloo leen ñëw imposer leen ko ne leen kii laa bëgg mu jiite leen ñëpp nangu ko mu jàpp ko nag bàyyi ko di ko toppatoo si formation si jàngam si lépp di ko defal di ko utal ay ndombal tànk di def lépp ba 2014 ñëw Awaña bàyyi fi responsable yu mag yëpp mu jël xale boobu jiital ko si liste proportionnelle bi ne ko yoo lay teg responsable yu bëri ma ne Awaña naan ko lu tax muy jiital xale bi sunu kaw ak yéeg lii Awaña boobu mu ngi def promotion wu jeunesse bi rek bëgg rek doowu Dalifort yi gis seen bopp si politique bi te boobu député la de du ministre du DG ndax da histoire Dalifort du Awaña rek a fi ñëkk nekk député mais moom moo fi indi rôle député boo xam ne ñëpp gis si mu mel ni ministre la wala DG ñu utal ni nii ay liggéey di mel ni nii ay formation di utal ni nii tey boo toogee boo xëyee tey suba teel dem couragement Cambérène wala leen lu fiy xëy si doomu Dalifort ku nekk di dem di xëy di amul ci loolu te loolu yëpp c'est grâce à Awaña te du prérogative am ndax lan la député la rôle député mooy dem kaasa sa askan fële ci député mais Awaña daa boole rôle ministre rôle DG rôle yëpp ñoo def ko tey nag président loolu la jël bu ko jëndee lépp mooy maanaam lu mu liggéey ay at mu ne ko da koy jël lépp gas ko tef ko ci suuf parce que lan am na ay lobby yu nekk ci ginnaaw président di def loo xam ne ni teguñu ko ci leen ndax tey suwaay dafa amoon ay critères amoon na ay critères mais amul benn critère bu ñu appliqué boo xam ne ni war na tax ñu ne dañuy dindi Awaña teg fi Baye Diop parce que ñoom ñoo woo Awaña ne ko bu fekkee sondage la ñoom kilifa yooyu ñoo waa de ñu ne bu fekkee sondage rek yu nu def Dalifort waxuñu la Baye Diop de mais réel responsable yi fi doon wax yëpp gisuñu sax sa ngelaw ndax li ñu leen rawee dafa ëpp doole kon ñoom xam nañ ne Awaña moom base bi te loolu soxlawuñu ko ñu koy wax waa nit ñi wala di ko wax waa Dalifort ndax ku dëkkul Dalifort boo dëkkee bu fongale mi sax boo tuddee Dalifort ñu tudd borom musóor bi kon kooku da koo liggéey rawatina waa Dalifort ñoo gën a xam ne ni fii Awaña ko moom Awaña nag lu mu fi yàggee keneen président tey looloo gën a leer Awaña moo fi réalité tey kuñ ko jëndee nii du fi réalité tey nag dinañ ko wan fii ak si karam fu ñu jëm nii ne Awaña mooy réalité parti boo xam ne ni bu fekkee sage yi ñu ngi ànd ak Awaña responsable femme dëkk bi yëpp ñu ngi fii jeunesse bi ñu ngi ànd ak Awaña yéen lan ngeen war a tapé keneen ne da ngeen di dindi Awaña leen ba pare ngeen def lu leen neex bëgg a yaakaar léegi na Awaña di ko saraxo pour mu jàppale kooku pour kooku gani xam ngeen ne bu si jàppale du sot loolu nag dinañ ne président dañ doon ànd ak moom te yàlla tax ndax bëgg ko moom président Macky Sall waaye nag xam nga ni tey Dalifort fu mu toll nii bëri na fi population bi ñoo xam ne ni sur le plan national ñu bëri nu ñu meree Macky Sall ñooñu dañ koo meree noonu
mais population Dalifort bu ñu doon ànd ak Macky Sall ba léegi di ko gunge c'est grâce à Awa Niang ci jëmm Awa Niang lañ ko xoolee mais nañu xam ne Awa Niang décision bu mu yiwaat nii ñun nga xam ne si loolu lañ jëm mooy maanaam duñ si ànd dañuy demal suñu bopp bu mënul loolu dinañ président Macky Sall lay wax nii pour mu dégg dañ bëgg moom mu xam ne ñun xamuñu ko xamuñu jabaram xamuñu lenn ñun Awa Niang mooy suñu président mooy suñu Marème Faye Sall mooy suñu ministre mooy suñu DG le président xam loolu waa Dalifort seen taxawaay mooy lan mooy fu ñu jëm nii ci mairie bi Awa Niang lañ fa gis population Dalifort ñoo ko wax du parti politique bu ngeen ko bëggee xañ nag population Dalifort ñoo ko wax moom Macky Sall na xam ne moo xañ mairie bi boppam lancé appel bi dañ ko lancé suñu jigéen ju man góor gi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal tey di ko liggéeyal suba mu di la liggéeyal nag yow lépp loo fi ba sa dox indi na ko fi financement boo ñu dox Awa financé nañu ko duñu toog ñoo ngi ca banque ya ñoo ngi ca marché ba ñoo ngi ci lekk te Macky Sall yi waaye loolu yëpp boo ko bëggee gas suul dañoo fondement suñu fondement boo ko bëggee gas suul na ñu gasal la ko suul Awa Niang su nekkulee depuis su déposé wul candidat ñun mooy bàyyi lañu suñu carte ñoo ko moom Awa Niang nag lañ topp ci ginnaawam parce que mooy suñu président mooy suñu Marème Faye Sall mooy suñu nit moom lañ xam tey moom lañ xam suba boo bëggee nag ñu bàyyi la dañuy ànd ak Awa Niang nga tegal ñu ko ci kaw ñun ñu votel ko ñu xam ne APR mi ngi fi soo ko bëggulee nag ñoo moom suñu carte ñu dem xooli keneen koo xamante mais bëgguñu kuñ ñu falalo bëgguñu ko tey bëgguñu ko suba bëgguñu Baye Diop ànduñoo ak moom tey ànduñoo ak moom suba ki ñuy ànd da lay doy ñun doy ñu tey doy ñu suba ànduñoo ak Baye Diop tey ànduñoo ak Baye Diop suba ñoo ci ginnaaw honorable député parce que sagal na jigéen ñi honorable député mi ngi ci maire yi honorable député xaw ma yaa ko jox xaw ma joxoo ko poosam lay génne di fay maire bu ci nekk fii ñu ngi fayeeku weer bu dee juróomi junni am naa ci lu ma leer nañ Awa Niang xale yi jeunesse bi ñu ngi liggéey bu suba milliard bi Awa Niang mi ngi ci dëgg la nag jaar na ci yow waaye nag xam nañ ne bay màkk yi bu ñëw Awa Niang séddale la population bi kon nag dañoo liggéey ba heure bi pour gor suñuy tànk bàyyi ñuy dem ca kanam ca kaw ca kanam gam nañ mairie bi lañ bëgg te fa lañ jëm